te du tax ñu wax. dëgg la c'est vrai. waaye nit bu fekkee da ngaa jóg. bëgg a def sa bopp victime di victimiser wu ak di taxal doomu aadama yi. ñun Pikine lañ juddoo fa lañ yaroo. dëgg la dëgg la. te xam lu bëri nag toog yi. donc tey nag damay wax ne sax xëy na maa ngi def lu ma neexul. muy ndax dama daan wax Ndongo Lo naan ko. liggéeyal lu la nit wax. wan ko ginnaaw nga jëm ca kanam yow. waaye loolu ba ma koy wax boobu Ndongo Lo dafa nekkoon di dund ak ñun yàlla ko yàlla yërëm xaaral ko àjjana. amiin waaye. waaye comme Ndongo Lo nekkatu fi nag. te nit bu yaakaar ne Djily Niang disparaître na ba lu la neex ngay toog wax ak lu la neexee. tu te trompes. dëgg la c'est vrai. li may wax nag. liñ naan sama bopp ma la gënal lu bañ naa la Yves Niang lay waxal. kan ci. Cheikh Ibrahima Niang moo tax may wax moo tax ma dugg ci rajo bi. ok. ndax démb dama suivre émission am. muy setal daram pour takkal ñi nga xamante ne. ñoo nekkoon staffu Ndongo Lo ak ay xaritu Ndongo Lo. waaw te wax bu jotee nag faaw ñu wax. ndax loolu mu def. dama yaakaar ne dafa laajtewul conseil avant muy dem. ndax nit bu fekkee ne saa yu la laajee question ci Ndongo Lo rek nga nekk mal à l'aise. ça veut dire que yow yaa am problème yow miy wax. mais man Idrissa Thiam ku ma laaj ci Yves Niang damay nekk à l'aise. dëgg la. ndax dama koy wax. ak fierté. di ko wax tamit ak noo xamante ne nii xol bu naat lay nekk ndax tey damay wax ne tey su ma xamee Ndongo Lo yàlla ak Yves Niang moo tax. dëgg la c'est vrai. te su fekkoon tey ma waxal Yves Niang wala ma def ko lu bon wala ma mës ko waxal lu ñaaw. bu dee góor laa damay am gêne su may wax ci moom. ok mais saa su may wax ci moom rek waroon ñu remarqué loolu moom. damay nekk à l'aise. donc bu wax ne rek tamit. li mu wax ci Ndongo Lo wax ko ci asafu Ndongo Lo tooñaat nañu. te li may wax nii wax naa ko. ndax lépp lu ma mën a toog man wax ko nit si ginnaawam doomu aadama boobu juddoogul. li ma war a wax damay jàkkaarloo ak nit wax la ko nga dégg ko. Yves Niang na Sénégal yëpp xam ne tooñ na ma man Djily Niang gannaaw ba mu tooñoon Ndongo Lo ba pare. ok. émotion laay waxee nag ak lu ma metti. dëgg la c'est vrai. waaw ndax toog ci télévision bi di victimiser wu. ak di tatal sa der. ndax bu fekkee ne da nga am lu la metti li mu wax dëgg la effectivement. ndax su fekkee ne Ndongo Lo dem na nga ne loolu bokk na ci li la metti dina la metti ndax bu fekkee 3 mois toog nga doo wax Ndongo Lo wax. du wax ndax ku nekk xam ne ne. loolu mu ngi ci YouTube bi ñëpp di ko gis. dëgg la anniversaire u Khadim Diagne Ndongo Lo fekk na Khadim Diagne di Ndongo Lo di way. Yves Niang fekk ko fi muy woyee saaga ko. moom ñu mu àndal. defe naa def ko loo xamante ni ñi ñëpp teg nañ seen bët. boobu la mujjee wax ak Ndongo Lo Yves Niang nee na démb jël na téléphone am woo Ndongo Lo jotu ko Ndongo Lo mësul changé numéro téléphone. nit booy wax da ngay gore ànd ak sa ngor. di wax luñ dëgg te yàlla rek tax. Yves Niang ba Ndongo Lo di génn àdduna xamul fu Ndongo Lo féete. ok moom moo am problème ndax Ndongo Lo mosu ko lijjanti. Yves Niang moo am problème ndax Ndongo Lo mosu ko def concurrent ndax ñun suñu bët ñu ngi ko tegoon ci jël relève bi. ok ñu nekkoon jamono boobu muy ay Aline Lender mais nekkul woon Yves Niang. moom la Ndongo Lo doon déranger. moom mi nga xamante ne ñëpp d'accord nañ gisal seen bopp ne mosul accepter Ndongo Lo. lu ko yàlla defal. man nag Djily Niang. li may wax à chaque fois. te moom xam na loolu. Yves Niang mosul toog. dégg ñu ne ko Djily Niang waxal na la wala Djily Niang def na luy jaxase yow sa diggante ak Ndongo Lo wala li leen di taxalu. donc Yves Niang mënul am màkkaama boobu sax. donc kon
nit booy wax da ngay wax ci dëgg. nga am nga gore nga ñàkk nga gore. et puis man c'est que man fi ma mën a waxee mooy fenn rek laa mën a waxee Djily parce que aussi tamit yaakaar naa ni nit ki bu fekkee da ngay wax ci moom ba mu génn àdduna war nga mën a arrêté wax jooju parce que nit ki bu xasee ba génn àdduna li muy gën a soxla mooy saa su nekk rek nga koy sànni ay ñaan. waaw bon xam nga doomu aadama bu fekkee ne nit ki mu ngi dund. mënoo ko supporter. bu génn àdduna nga continuer di ko sosal. kon ñun ñuy dund bu ñu waxalee du ñu metti waaye Ifnia tey li ko waroon mooy. buñ ko laajee si Ndongo Lo. mu ñaanal ko wax fa mu jaar ak moom muy lu rafet mu paas. mais su fekkee ne saa yu la laalee ci point boobu rek yow da ngay faible wala nga nekk mal à l'aise. y a problème. ok problème bi nag du woon dara lu dul moom nan nangu ne musul accepté Ndongo Lo féete ka kaw te loolu suñu borom a ko defoon. maa ngi dégg aussi si ay kàddoom mu ne staffu Ndongo Lo mës nañ ko woo yow Idi yow bokkoon nga si staffu Ndongo Lo. tout à fait. Djily Niang moo doon signé contrat yi. moo doon wax fan ngeen di dem jouer ji. dëgg la. kon Ifnia mënul am makaama man Djily Niang ma woo ko naan ko kaay nga jouer borom boîte bi moom boîte am moo xool orchestre buy dox. mooy xool ku mu soxla mais du Ndongo Lo du Djily Niang. dëgg la c'est vrai. loolu nit boo koy wax sax war nga xalaat balaa ngaa wax loolu. tout à fait. li nga xamante ne nag moo gën a doy waar mooy nan ngay waxee ci télévision ne médecin dina jël notification di ko jox Ndongo Lo wala Djily Niang ñun ñuy bàyyi Ndongo Lo di continuer di jouer te bu ñu jouer ba pare yow xamoon nga li ñu daan am te jaraluñu ko. dëgg la c'est vrai. Ndongo Lo amoon ñoo xamante ne dañu wéeru woon ci ginnaawam. muy liggéey pour di leen teral. Ndongo Lo gaynde la. waaw loolu moom. góor la. loolu moom mën naa ko seede moom. Ndongo Lo amul doomu aadama boo xamante ne Ifnia li mu wax lépp. mën naa ko waxaat te wax naa ko lépp c'est faux totalement faux et du dëgg. li mu wax lépp daf ko créé teg ko. wala ki ko wax wala ki ko digal. kooku mu ngi koy lor. ndax nit doo génn àdduna ñu lay waxal lu existé man boog damaa ragal. dëgg la c'est vrai. loolu. médecin dina wax Ndongo Lo bu mu wayati ñun ñuy bàyyi Ndongo Lo muy way. non mais loolu sax xel attanu ko. Idrissa Thiam mës nga fekk man ak Ndongo Lo fu ñuy mën a taxaw Ndongo Lo bu ma ko mënul wax dëgg man du ma ànd ak yow. dëgg la c'est vrai. dama daan xeex ak moom di rayanteeg moom guddeeg bëccëg. dëgg la loolu moom fekkee naa ko ba taay. parce que dama jàppoon ne man maay ki nga xamante ne maay seetoom man maay génn di xam li xew di gis li xew. tout à fait. ndeysaan Kebs Thiam mu ngi 2STV démb bu xam naa bu seetaanee Ifnia bi muy wax Grain de Star sax Kebs Thiam war na xoolaat moom. ndax Ndongo Lo bi muy dem émission bi mu mujjee dem 2STV. waaw. man ànduma woon ak moom. non boobu yow demoo woon. waaw li tax demuma woon mooy. Kebs Thiam daf ma wax ma ne ko Ndongo Lo pareegul. dëgg la. waaw suñu grand bu baax nag bu tudd Pape Koumbe maa ngi koy nuyu. Pape Koumbe. keroog moom moo yóbbu Ndongo Lo ba Ndongo Lo taxaw buntu 2S la ma wax ne la egsi naa. ma ne ko fan mu ne ma 2S ma ne ko waxoon naa la bul dem. waaw. Pape Koumbe xam naa mu ngi Pikine di ma dégg. dëgg la c'est vrai. bu ñu paree bi coow li bëree yëpp man maa jël engagement yi ma ne à partir de tey maay jël su may ay responsabilité si lépp. taxaw ci rajo bi nag man maa def erreur. dama koy accepté ndax booy ànd ak artiste bu amee ndam. te fierté la. waaw bu amee defet yow. nangul ne kii am na defet tey. nga jëlaat ko yow mu nekk ci kanam. mais Ifnia xaw ma lu ko dal xaw ma ndax je sais pas xaw ma ndax bu fekkee dafa bëgg relancer waat wala mu bëgg kii mais du fii lay jaar ndax ñun Pikine lañ juddoo fa lañ yaroo te xam nañ lépp bu ñu waxul moom warul wax. moom Ifnia ñun man bu ma waxul man Djily Niang moom warul wax. dëgg la. donc bu metti ñu trop nag. ndax moom ci boppam yàlla fekk muy dégg li may wax nii te bu fekkee li may wax amul moom la dugg na lii existé wul. Ndongo Lo génn na àdduna mu ne ma Djily Niang kaay jël bagage yëpp téye ko sa loxo. barki Seydina Mouhamed. dëgg la. yàlla na nekk mu may dégg moom. mu fàttaliku bés boobu. kon est-ce que Ndongo Lo bu baaxul woon moom. di taw ci di ma ut si pour loolu. c'est vrai. moom moo war a dem uti ñu ko.